باب ما ذكر عن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن له بواب. قال حدثنا إسحاق قال أخبرنا عبد الصمد قال حدثنا الشعبة قال حدثنا ثابت البناني كان عن أنس بن مالك يقول لامرأة من أهله تعرفين فلانة؟ قالت نعم. قال فإن النبي صلى الله عليه وسلم مر بها وهي تبكي عند قبر فقال اتق الله واصبري فقالت إليك عني فإنك خل من مصيبتي. قال فجاوزها ومضى فمر بها رجل فقال ما قال لك رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قالت ما عرفته. قال إنه لرسول الله صلى الله عليه وسلم. قال فجاءت إلى بابه فلم تجد عليه بوابا فقالت يا رسول الله والله ما عرفتك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الصبر عند أول الصدمة. benn jigéen dafa amoon niiwam taxaw ca bameel ba di jooy di da jeetu di jooy yonent romb ko ne ko muñal te sakku yoolab yàlla mu ne ko sori ma li ma dal daf laa dalut musiba mi ma dal yow wéet nga ci amuloo ko moo tax nga di ma wax muñal. yonent daal di wéy rek sallallahu alayhi wa sallam ba yonent wéy rek gaañaa agsi ne ko yonent jaar na ci yow léegi lu mu la wax mu ne ko wax na ma ne muñal de waaye man xaw moo ne yonent bi daal wax naa ko lii wax naa ko daal daal di daw dikkal si yonent ci néegam fekk bunt ba fekkut fa kenn kuy garde mu daal di dugg ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man bi ma lay wax li ma lay wax kat dama la xamutoon waaye léegi muñ naa. yonent ne ko muñ wéy na mu nga ca saddin bu njëkk ba wala musiba ma dalee bu wees booba la muñ waaye jooy ba mu neex la nga yàqaa dina ba noppi soog a ne muñ naa loolu du muñ yàlla du ko nangu.